bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokk ñi déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada al yawm wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi leen di wala fajar jot waxtu bi dellu si na ci kattanu sunu borom tabaraka wa taala jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. démb bi ñu yëkkati jotaay bi ci suñ tam bi ñu tuddee woon ndaw ñi ak lu soppi pénc mi ñëwoon nañ ci toll ci defar xol ba tolloon ci ni nit ki xamee ne xolam a ngi dund. loolu bañ ci nappee ñu indi woon ci tolloon ci kon nag al inaayatu bil qalb te mooy defar xol ñu indi woon ci la ca jiitu mooy zikrullahi moo jiitu ci defar xol. zikrullahi nag nit ki du jël rek ñu ne ko defal lim sàngam, defal 3000 nangam wala defal 313 wala defal 400 wala defal déedéet. ginnaaw da ngay defar xol te xol mën naa nekk feebar, mën naa ñàkk feebar, da ngay dem ca médecin ya. bu demee ci médecin ya ñu xam sa xol, da ngay dem ci médecin ya diagnostiqué ko, bindal la ordonnance nga dem pharmacie jëndi. loolu moo waral zikru nit di am sëriñ mu jox ko wird, xam doos bi muy soxla moom ak jikko ji baaxul ci jikkoom ak ban zikru moo mën a dindi jikkoom jooju. ndax wax nañ démb ci bind bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne lu nekk dangaa am xumaag wala lu nekk dangaa am lu lay daggi. xol bu xumaag nag zikr moo koy daggi. yooyu mooy waral nit ki xam fi xolam toll, feebar bi ci nekk ak li ko mën a faj. alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. foofu bunt la bu am solo boo xam ne bii zikr daf ci am njëriñ. waaye su fekkee da ngaa jógal sa bopp rek gis rek dégg ñu ne man xaala kaza wala man kataba kaza wala yooyu, tabaarakallahu boo ci duggee mën nga cee des, wala boo ci duggee mën nga ci am problème boo xam ne bii tabaarakallahu du too ko mën a régler wala mu jafe laa régler. bu ñu jógee ci bu njëkk boobu, ñaareel bi mooy ci wàllu defar xol, ataalluqu bi kitaabillah. ataalluqu bi kitaabillah mooy lënkoog téere sunu borom bi subhanahu wa taala. mu nekk sa wéttal, nga nekk wéttalam, nga xam ne dafay am jokkoo bu am diggante ndaw li ak téere bi yàlla bi. su ko defee di ko jàng, di ko bëral la mu koy jàng, waaye di settantal maanaa yi nga xam ne moo ne ci biir téere bi. yooyu aqrabu tariqin ila allah mooy yoon yu gën a gàtt pour àgg ci yàlla. wa huwa aqwa baa'ithin ala husni silati billahi. ñaareel ba mooy yoon yu gën a dëgër ci jokkaloog sa borom subhanahu wa taala. mooy téereem bi suñu borom boobu ndaw lu ne bu fekkee toll na ci defar xolam
war naa am taalluq bu am solo bu am digganteem wa kitaabullahi subhanahu wa taala. sallallahu alayhi wa sallam mu nga doon dénk saabaam ba Abu Zarin al-Ghifari radiyallahu anhu mu ne ko alayka bi tilawati al-Qur'an fa innahu nuurun laka fi l-ard wa zuxrun laka fi s-sama. Abu Zar mu ne ko labbayk mu ne ko maa ngi lay dénk nafar alquran. waaw maa ngi lay dénk nafar alquran di ko jàng. mu ne alquran leer la pour yow ci kaw suuf waaye ab denc la pour yow ci asamaan. leer la pour yow ci kaw suuf ab denc la pour yow ci asamaan. ba demee ci archivé par archipo.com hadiisu Abdullahi ibnu Mas'udin radiyallahu anhu mu ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daana wax ne inna haadha alqur'ana ma'dabatullah faqbalu ma'dabatahu mastata'tum. inna haadha alqur'ana hablullahi wan nuurul matiin ngeen baal ma wan nuurul mubiin والشفاء النافع عصمة لمن تمسك به ونجاة لمن تبعه ولا يزيغ فيستطعب ولا يعوج فيقوم ولا تنقضي عجائبه ولا يخلق من كثرة رد اتلوه فإن الله يأجركم على تلاوتي كل حرف 10 حسنات. أما إني لا أقول لكم ألف لام ميم حرف ولكن أقول ألف ولام ألف حرف ولام حرف وميم حرف أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حديث عبد الله بن مسعود بي صلى الله عليه وسلم daf ci wax ne alquranul karim invitation yàlla la maanaam taabal la ju fees dell ak li ndaw ko daal di soxla lépp yàlla woote ca. mu ne alxuraan ji loolu la maanaam benn invitation la boo xam ne lépp lu ndaw ko daal di soxla ci lekk mi ngi ci kaw taabal ji. alxuraan noonu la mel. mu ne nangu leen invitation bi maanaam wuy ji leen kon boo tiimee alxuraan ubbi di jàng lépp lu ne ci taabal jooju nga xam ne moom lañ invité nit ñi yëgal ne ma nga ca. tey boo demee ci tabarakallahu ndaw ko ndaay bi ñu demee ci hôtel yi ba am fa séminaire ak yu ñu demee ba ñu teg yooyu ñuy jëfandikoo boo leen jàngalee loolu misaal ko rek mu leer leen. waaw yow yaay ñëw seet madaba bi loo ci soxla invitation bi lan nga soxlaa añe tey lépp yu bare ba nga fa bokk. waaw alayhi salaatu salaam mu ne kon wuy ji leen woote bi yàlla boobu seen kemtalaay kàttan bi maana jàng leen alquran ndax lu ngeen bëgg mi ngi ci biir. lu ngeen bëgg rek alquran a ngi ci biir. mi ngi ci biir alxuraan. mu ne alxuraan ji mooy buumug yàlla gi. alxuraan ji mooy buumug yàlla gi. wa'tasimu bi hablillahi jami'an mu ne buumug yàlla gàngoog mooy leen yéen ñëpp ci alxuraan. na ko gone yi jàng na ko mag ñi jëfe tabarkàlla na ko penc mi xam. professeur alxuraanul karim bi jàngukaay yi di bari ñuy taal jàngu xale yi di ko wër di jàng alxuraan muy jolli googu alxuraan di jolli ci jaww ji dafay defar jaww ji ba nga xam ne am fi réseau day yomb. alxuraan bi ci nit ñi di nekk nga xam ne taalu jàng yi day bari
marax gi xale yi song ko, fajar gi xale yi song ko, bëccëg bi xale yi song ko, njàng moomu day mujj ak day daal di defar jaww ji fépp fu daara nekk mi ngi mel ni fu antenne nekk, fu daara nekk mi ngi mel ni fu antenne nekk. fi ne Sud FM bii ñuy waxtaane bu fekkee am na benn antenne relais boo xam ne bi mi ngi Mbuur, rajo bi day leer Mbuur tabaarakallah. bu ko amee Kawlax mu leer fa, bu ko amee Tamba mu leer fa, bu ko amee Louga it mu leer fa. loolu mooy barabi jàngukaay yi yu alxuraan yi. noonu ngay mën a jàppe rajo bi mu leer naññ ci fi nga nekk. la tax mu leer fa mooy antenne bi nga xam ne mooy relais rajo bi ak foofu mu leer naññ. nit a ngi ci Italie wala ca Espagne wala ca Belgique, am na ñoo xam ne sax ñu ñëw woo ba Argentine. adduna si yëpp lu ko waral mooy yëf yi daa àgg foofu. noonu muy def nag ni la alxuraan di def ci pénc mu nekk. moo tax ñu ko xamoon bu ñu dëkkee ki dong du leen déranger, ndax jaww jooju ñu nekk ñaan fa yàlla mu nangu mooy gën a yomb, ndax da nga am fa réseau day yomb am fa réseau day yomb. léegi nag bi nga xam ne taalu jàng yaa ngi wàññeeku, réseau bi day wàññeeku. waaw fréquence yi di tàmbalee dem, nga nekk fi naan yaa rabbi ndeke amoo réseau. waaw ndeke yoo sa téléphone amul réseau, yaa ngi naan yaa rabbi, ginnaaw amoo réseau nag doo mën a jot sa borom subhanahu wa taala. su ko defee boo jokkoo rek ñu ne la ki ngay jokkool mënoo koo jot jamono yii. waaw sey wajal kon buumug yàlla gaamug di alquranul karim. moo tax mag ña ko xamoon noonu lañ doon def. waaw mel na mbokk mu baax mu ñu wax Serigne Fallou bi Cheikh Abdoul Khadir radiyallahu anhu, muy Serigne Fallou bi Cheikh Abdoul Khadir yàlla ko yàlla yokku fi ma sa def lu am solo. dégg jàngkatam alquran buy firi ci rajo mu daal di sol aw dàllam taal ab otoom ànd ak safóoram ba sant lëy ñëw ba fekk leen fañ nekk, mu yëkkati lu bare jox ko jàngkat ba. kooku ne ko lii nag mu ne ko sunu waajur moo ne ni woon dafa bokk ci ngeen fonk yàlla, fonk seeni kilifa, fonk seeni waajur. fu ngeen dégg ko xam ne li seeni waajur bëggoon la bëgg ngeen teral ko. teraanga jooju ak ndigal loolu lay dox si. tabarkalla ñooñu ñi xàmmee li ëpp ci ñoom noonu la ñuy def. tabarkalla inna hadha alquran ma'dabatullahi kon inna hadha alquran hablullahi waaye wan nuurul mubin. alquran ji mooy leer gi wér ni moom ak leer la, kenn amu ci sikk sàkk. leer gu wér la ni moom ak leer la. waaw moom Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu ca xasidaam nga bàkku daairatil mustarshidina wal mustarshidaati ca téeréem ba la ne woon nuurun mubinun isan atan nuural mubina li irshadil ibadi jamian rabbi allahu isan nuurun mubinun alquran lay wax ne nuurun mubinun. ñu ne ko waaw mu ne atan nuural mubina li irshadil ibadi jamian rabbi allahu. mu ne nuurun mubinun leer gu leer ataa ñëw na nuural mubina indi leer gu leer gi ñëw na indi leer gu leer. maanaam yonent bi ñëw na indi alquran ci lu tax mu ne li irshadil ibadi ngir jubbanti jaam yi. jaam yan mu ne jamian jaam yëpp. waaw law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabaqal bariyatu fi dalma iyallahu. mu ne leer googu bu fi ñëwutoon dara du fi leer, ñëpp ci lëndëm la ñuy dee. ndeysaan xasida gu am solo googu moo tax mu dem ba ci biir mu ne suñu borom ashku ilallahi xaajan laysa yarfauha siwaaka ya rabbana yallahu hal min muzilin. xasida gu am solo googu tabaarkalla xam naa dañ ci mësu ñëw. nuurun mubinun atan nuural mubina
li irshaadi l ibaadi jamian rabbi allahu. mu ne téere alquran boobu mooy achifaau naafi, mooy médicament bi am solo, mooy médicament bi dàqa faj feebaru zahiri mu faj, feebaru batini mu faj. moo tax Faatiha tudd suratu shifa. waaw day faj ci zahir di faj ci batin. waaw alquran day faj ci zahir di faj ci batin. mu ne alquran ismatun liman tamassaka bi. waaw mu ne kiiraay la ci ku ci ngëb. alquran kiiraayu ku ko ngëb la. waaye musluwaay la ci ku ko topp. ku topp alquran moom du jeng du jàdd. alquran amuti virage ki tournal. asirat al mustaqim rek ilallahi. ay kéemtaanam du jeex mukk kenn mënu koo jeexal. waaw li ci nekk ci ay miracle, li ci nekk ci ay vérité du xaaj du jeex. alquran du sàppi ci baamtu gu bari, maam baamtu ko ba mu sàppi pinc mi du am. waaw soo ci amee benn cassette wala benn CD di ko teg bët bu set daf lay gën a neex. waaye bu amoon benn CD waykat boo ko dégloo da lay mujj sàppi. waaw da lay mujj sàppi. sunu way yi ci xew yi bari na, am na way yoo xam ne xewi na ndeysaan kenn wayatu ko. waaw alxuraan nag moom déggan di sàpp rek. ci fajar ci kanam bu ko imaam di jàng Faatiha lay jàng teg cew saar. mas ngaa dégg Faatiha ji yàgg ngaa dégg saar bi, waaye bu subaa it mën naa am bu ñëwee mu ñëwaat ci. bu timisee mu def ko, bu gee mu def ko, jàng ca kaw ñëpp yi dégg Faatiha ko saar. waaye du sàppi mu ko day gën di neex rek. day gën di neex rek. nga dégg Oustaz Taïb Socé ca rajo ba mu fiidu ko ba mu jeex mu tàmbaliwaat ca kaw, firiwaat ba mu jeex mu tàmbaliwaat ca kaw, du jeex mukk muy gën di neex rek. waaw tabarkalla sunu mbokk mi nekk ci 2STV tabarkalla Abdullah Gaye moom tam gis nga ko. mënoon na bu saar bi jeexee mu dooraat, bu jeexee mu dooraat, waaye yoon wu nekk rek nga ne bii ci dàq. la suñu góor go daan wax xaaj Ibrahima Saaxu bu firee ba wàcc rek nee na bu duggee ci oto bi rek ba mu ñëwaat ñu ne ko lu xew mu ne ni mu firee laay ji déggaat naa ci dégginu wax ne muy dugg ci oto bi su ma ñëwaatee bu moo ko firee di bokk ak dégginu démboo. ndeysaan alxuraan du xew du sàppi, moo kaaba gu ñoo yem ak ndox ak julli ci yonent bi wala boog yonent bi. dafa am yoo xam ne duñu xew duñu sàppi. waaw yonent ba ca la bokk, alxuraan ca la bokk, tawaaf kaaba ga ca la bokk, tabarkalla ndox ca la bokk. ndox du xew du sàppi. waaw moderne ba du ma naan ndox amul fenn. mu ne kon jàng leen ko sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kon jàng leen ko waaye jàng leen alxuraan. mu ne ndax yàlla ma nga yoru pay di ko fay képp ku jàng aw xaraf ci alxuraan mu fay la fukki tuyaaba. ku jàng wenn xaraf ci alxuraan mu fay la fukki tuyaaba. waaw fukki tuyaaba professeur benn tuyaaba mi ngi toll ni Sacré-Cœur wala mu ëpp ko. Sacré-Cœur gépp, Sacré-Cœur 1 Sacré-Cœur 2 Sacré-Cœur 3 defe naa foofu la yem. lépp benn tuyaaba moo ko ëpp. ndax boroom xam-xam yi yi natt benn tuyaaba dañu ne jamono ji ngay ndékki bu gëléem gi déparé, maanaam ndaw ku ndaa yi teel a ndékki xam nga ñoom 7 heures la ñuy ndékki. gëléem gi départ di wër ba añ taaje 13 heures. mboolem li gëléem gi doon wër mooy benn tuyaaba. ab tuur la doon def.
bi gëléem gi defee tour bi ba agsi fi mu déparé woon diggante 7 heures ba 13 heures li fi gëléem gi wër lépp mooy benn tuyaaba rëy bu doon Sacré-Cœur gi la tey ñu la li gëléem gi wër lépp da nga ci am fukk kon daanaka nga moom Sénégal wala ba nga moom Dakar gépp te loolu gëléem gi wër ay bànkang ci biir waaw ay bànkang ci biir de bu dee Sacré-Cœur gi ay société ci biir ay écoles yu am solo ci biir ak terrain yu vide yu ñu defaragul waaw ak i jàkka ak i juma nga moom lépp ak Sud FM mii nga xam ne mi ngi ci biir Sacré-Cœur waaw ak rajo wala ak Walfadjri groupe baax la ca nekk lépp mi ngi ci biir yooyu yëpp nekk ci biir tabarkalla gëléem gi wëraale ko ak station yi nga xam ne ñooy jaay essence ci biir Sacré-Cœur lépp bu ñu ko boolee mooy benn tuyaaba Oustaz Aboubacry Faye lu lépp mooy benn tuyaaba léegi nag boo jàngee wenn araf ci alquran loolu fukk nga ci am la ilaha illallah loolu boo jàngee benn tuyaaba loolu ma doon wax ñun fukk nga ci am yonent bi nag ne la bul defe ne nag alif laam miim mooy wenn araf nga ne ko mu ni déedéet alif aw araf la laam aw araf la miim aw araf la waaw nga dëkk ci zalika fekk ci juróomi araf nga dëkk ci alkitaab fekk ci juróomi araf waaw loolu boo ko fi jàngee ba baqara jeex ñaata araf nga am waaw suñu góor ga Xaaji Ahmed Dem ca Sokone rahmatullahi alayhi ak ñi mel ni ñoom ñu wax ne alquran mat na juróom benn fukki junni araf ak nangam waaw tabarakallahu jëm kaw kon boo jàngee alquran araf boo jàng rek tuyaaba ju ñu toll ngay am mu mbokk yi xanaa lii moom daa leerut xanaa lii dafa leerut ci penc mi xanaa message bi daa jàllut ndeysaan te nit ne ci réew mi nekk julit jàng ba nekk kilifa te munta yorub jukki ndeysaan jàng ba nekk kilifa ci réew mi yor fi ndomba tànk te munoo yorub jukki waaw tabarkalla jàng ba nekk kilifa yor ay ndomba tànk te alxuraan ji bokkoo ci yow munoo cee yor ab jukki bu ñu tasee ci fu ñu wàcc kaamil doo jël allahu akbar loolu day ku dem yamal xiyaam yow fa dana doy waar waaw le président maître Wade doon wax yal na ko yàlla yokk wér te soqali daaraam mu ne ku ne war ngaa jàng arab ne ndax lan mu ne dem yamal xiyaam sunu borom ne sunu yonente ba ne la kayf xaaluka nga ne ko ça va très bien nee na loolu moo war a tax jàngi arab waaw nga dem ak yonent bi jàkkaarloo yow ne la kayf xaaluka noo def nga ne ko ça va très bien te munoo ko wax ana bi xayr nee na loolu jar na jàngi arab ba jàngi arab ba noppi tabarakàlla nga jàngal quran waaye daal jàngal quran de mbokk yi wàccuwaay bii la am ba tax ndaw liy defar xolam mu xam góor la moo xam jigéen bu defee zikr ba noppi bokk na ci programme bi nga xam ne mooy defar xol mooy jàng alquran bu leen ko desal ginnaaw mukk bu leen desal ginnaaw jàng alquran na ngeen ko topp bëgganteeg moom ànd ak moom te yëg ne kiy jàng alquran ak ki bëgg kiy jàng alquran ak ki jàppale ki jàng alquran yonente bi alayhi salaam nee na ñoom ñëpp a baax kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban ñeent yi boo ci nekk baax na wala takunul xaamis cinquième bi moo baaxut waaye boo nekkee borom xam-xam mu ne baax na de boo nekkee kuy jàng xam-xam mu ne baax na de boo nekkee kuy déglu baax na de boo nekkee ku ko bëgg baax na mu ne xaamis bi moo baaxut waaw cinquième bi waaye ñi ñëpp tabarakallahu ci alquran karim baax nañ
boo demee ci Masaalikul Jinaan waxay suma tabasmala sabiyu moom la ci sunu maam ji bind. jërë ngeen jëf bu nu demee ajjuma samedi dimanche incha allah ñëw nag jekkali jataay yi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon ca gàmm wa bëgg ko dugal ci rakk gàmm ak rakkaati gàmm ndax lépp gàmm la sururun fii sururin waaw yawmun summa yawmun tabarkalla lépp gàmm la tabarkalla jërë ngeen jëf kon waxtaan wi jeexut dañu ak suñ ko war a yëkkatee ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen kayit bëgg leen a firiñ fànceel xibaar yi tubaab firiñ fànceel leen ko ci wolof ñu ñaanee leen yàlla ñoom ak yéen ak suñ technicien bi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ñi nga naan doon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh